abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dinañu war a amal njariñ ñun ñépp. mbokk yi secret bi lu ko tax a jóg secret bi de day dox ci saafara xuloo ak xëccoo ak féewaloo wala noonoo yi ñuy nemmeeku ci yenn ci kër yi wala yenn ci famille yi léeg-léeg sax ñu gis ko ci diggante boo xam ne séentu wuñ ko fa woon, diggante ndey ak doom wala baay ak doom wala nit ak soxnaam wala nit ak boroom këram wala nit ak doomu baayam wala doomu ndeyam wala doomu bàjjanam wala doomu nijaayam. tabaarakallahu alqur'an bàyyiwul dara te nitu yàlla yi ci juboo giñ juboo woon nag borom bi subhaanahu wa ta'ala léeg-léeg yàlla wan leen ay njariñ yu nëbbu, ay secret yu ama am solo bu ko defee ñoom ci seenu mbaax seen générosité dañ koy séddoog jaam ñi. moo tax daal ñu gis ne secret bi daal bu ama am solo la ci saafara xuloo ak féewaloo ak noonoo wala xëccoo wala meroo wala xeexanteeg xiiroog ŋaayoo yi nga xam ne léeg-léeg dinañ ko nemmeeku ci yenn ci famille yi yenn ci kër yi. mbokk yi secret bi dafa ànd ak chiffre 7 muy limub juróom-ñaar xam naa dama leen di ñaan ku ko ci bëgg a jariñoo boo jàngee moom du am problème, waaye su fekkee xëy na jàngoo wala xëy na njàng ma taxul mu demee noona nga fexe ba jege ku jàng mu defal la ko. waaw mbokk yi ana nuñ koy jëfandikoo? da ngay wut ndox mu laab, ndox mu sell. waaw ndox mu laab, ndox mu sell. yow miy jàng ñaan gi itam nga fexe ba laab sell, fi nga nekk laab sell. bu ko defee nga jublu ci liggéey bi. ana noo koy defee? da ngay ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha ba mu jeex juróom-ñaari yoon. saaru fatiha ba mu jeex nga jàng ko juróom-ñaari yoon 7 fois. soo noppee nga teg ci ayatul kursi ba mu jeex. ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim moom itam juróom-ñaari yoon muy 7 fois. daa di cay teg ayatun nuur muy aaya boobu nekk ca suuratun nuur te moo di allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaax almisbaaxu fi zujaaja azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuna la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naar nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amthaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim moom itam juróom-ñaari yoon muy 7 fois. soo noppee nga jàng suuratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad ba ca walam yakun lahu kufuwan ahad. saar wi yépp
7 fois juróom-ñaari yoon daal di cey teg suuratul falaq muy qul a'udhu bi rabbil falaq ba ca wa min sharri xaasidin ida xasad moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci suuratul naas muy qul a'udhu bi rabbin naas ba ca minal jinnati wan naas saar wi yépp 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci huwa alladi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdaadu imanan ma'a imanihim walillahi junuudu samawati wal ardi wa kaana allahu aliman xakima 7 fois moom itam juróom-ñaari yoon teg ci maa jitum bihi sixru inna allaha sayubtiluh moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci afa xasibtum annama xalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna la turjacuun moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci wa yansurkum calayhim wa yashfi suduura qawmin mu'minin 7 fois moom itam juróom-ñaari yoon teg ci wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon daal di ciy teg yaxruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas moom itam 7 fois muy juróom-ñaari yoon teg ci wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin moom itam 7 fois muy juróom-ñaari yoon teg ci wa idha maridtu fa huwa yashfiin moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa moom itam 7 fois muy juróom-ñaari yoon teg ci kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah moom itam 7 fois juróom-ñaari yoon teg ci wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum innahu azizun hakim moom 7 fois waaw mbokk yi aaya yi mat na su ko defee nga tëje salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen suyra boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga daal di koy ëf ci ndox moomu nga xam ne moom nga tegoon sa kanam muy ndox mu sell moomu talaab nga ëf ko ci ëf mooy nga soufflé ko ci soufflé nag waxu tubaab la français la wala nga tifli ko ca ndox ma mbokk yi saafara si ana nan lañ koy jëfandikoo saafara si dañ ciy jëfandiku ci diirub juróom-ñaari fan muy 7 jours wala ayu bés te mooy bis ba dellu si tubaab bi di ko wax 1 semaine juróom-ñaari fan yoo xam ne benn fan bu nekk rek dinañ jëfandiku ci saafara si mbokk yi mu des ci gan anam lañuy jëfandikoo saafara si muy nan lañ koy jëfandikoo niñ koy jëfandikoo mooy benn bés bu nekk ci juróom-ñaari fan yi dangay woo kenn ku nekk ci ñi nga xam ne
ñoo dëngoo wala ñu réeroo wala ñu noonoo ci famille bi nga bëgg leen a jubale mu wax bismillah daa di naan ci saafara si sëlmu ci sëlmu mooy raxas xarkanam mooy visage su jëmm yi jëlee seen wàll ba noppi kër gi nga xam ne ñi nga bëgg a jubale fi lañ dëkk jël wàllam kër gi nag ni muy jële wàllam mooy dangay jël dara ci saafara si nga wis ko ci ñeenti xibla yi mooy penku sowu bët saalum bët gànnaar am na ñoo xam ne niñ koy waxe mooy penku sowu bët siin bët gànnaar ci tubaab mooy est ouest nord sud ñeenti xibla yépp xibla bu ci nekk nga wis ca waaye soo noppee danga ciy boole wis dara ci saafara si ci buntu kër gi nga xam ne ñiy bàyyikoo ci biti ca la ñuy jaare di dugg ci biir kër gi bu dee benn buntu kër dong la da ngay wis ci benn buntu kër ga bu dee ñaari buntu kër la nga wis ca ñaari buntu kër ya bu dee juróomi bunti kër la itam nga wis ca juróomi buntu kër ya maanaam daal mbooleem buntu yi nga xam ne ñiy bàyyikoo ca biti ci la ñuy jaare di dugg ca biir kër ga benn buntu bu ci nekk di nga ci wis dara ci saafara si léegi nag yaa xam ñaata buntu lay doon bu dee benn la bu dee ñaar la bu dee ñett la bu dee ñeent la waaw mbokk yi kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo caa ngeen jëf wasalaam